kooru bay seex mbirum iPhone ndaw saa waral seexu xëy ni mes bisub lëmm kenn déggul ci bay seexu ay xibaar mbirum iPhone ndaw saa waral seexu xëy ni mes bisub lëmm kenn déggul ci bay seexu ay xibaar xamul fitna mbaa ay coow xamul xeex du kuy xuloo du kuy njublang ak teg dil na ngeen gëstu fii mu jaar li xew xër la ak am jom juréy bëgg ab liggéey waral ñépp mànkoo nañ dogal ngant lii ko gaar ndeket yoote Baye Cheikh Mankeri wal mi bokkutu fa librairie sëñ Cheikh Gaynde Fatma xolub Dakar ma nga yéemu lam gis foofa ci xeetu jumtukaay bëtam mësta gis lii yegg si fee tee nga wax ko kaar ñi lay samp yon wup livre yu ñooy big te ñooy kaye saxaaruk électronique gi fii nii la samp gaar ñi lay samp yon wup livre yu ñooy big te ñooy kaye saxaaruk électronique gi fii nii la samp gaar ci informatique ak bureautique yépp ak divers la seen yitte màcc ak seeni xam-xam amuñ kayaar kaleek carte mémoire ak clavier ak souris amuñ mas ci imprimante encre couleur yu raar sawar yeewu yiw laa biir rafet jikko jub xereñ woyof way di ay jàmbaarte seen tab ga moo ko waar sawar yeewu yiw laa biir rafet jikko jub xereñ woyof way di ay jàmbaarte seen tab ga moo ma waar li Baye Seexu jëndee fii du ay xuuj du ay ndabar wala réem nga moo tax saay ne day génn tey Dakar ne day dellu Tuuba dégg naa ndam la ñoo ko jël ci concours Qur'an bi ma ndokkeel a kay ziyaar ma ndokkeel te ñaanal leen wér ak mucc ak ngërëm ci barkeb ka tax Jurbel ji xuuf paa ci jàngi saar ca librairie sëñ Cheikh Gaynde Fatma la seex xëyee sawaay ne bu jaayee lii dafay jéem a ubbi daar sawaay ne bu jaayee lii dafay jéem a ubbi daar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sayyidina muhammadin wa sallim Habibi boisson La Fraise Fallou Khouma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma boutique Délices librairie Xidma Xawdu Business Company Der Épices Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson pëns ak ndoxu waalo Confisen mi leen andil seen biscuit bége ak tàngal bége Serigne Cheikhouna Niang Karbala Touba Kër Niang ñoo leen doon may kooru Baye Cheikh